أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki jullit di mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen jaar bu baax a baax bismillah ñu fas yéene leen indil faratay julli maanaam julli ak la ca aju ak itam sunne yi incha allah bu ko defee ñu jàpp bu baax li ñuy wax ndax kat julli kat lu ñu war a fonk la rawatina nga xam lépp lu ci aju ndax yenn ci borom xam-xam yi sax dañuy wax ne képp koo xam ne julli na ba àggal te julli ga xamu ca lan mooy farata ak lan moo ci ay sunna julli googu dara baaxu ca kon nag farata la ci jullit bi mu xam lépp lu war ci moom mu xam lan moo ci ay farataam ak itam lan moo ci ay sunna bismillah kon sunu dog bu njëkk bi dañ leen di indil faratay julli ak itam sunnay julli bu ko defee ñu limal leen julli fukk ak juróom la am ci ay farata fukk ak juróom mi farata la am sunna yi fukk la ak juróom ñett kon képp ku la laaj julli ñaata farata la am ne ko 15 mooy fukk ak juróom mi farata bu la laajee itam sunna yi ne ko 18 moo di fukk ak juróom ñett ñu limal leen farata yi bi ci njëkk mooy yéene moom mënta ñàkk ci julli bu ñaareel ba allahu akbar mooy kàbbaaruk almal te julli moom bala nga ko def rek faaw nga kàbbaar dog di mën a dugg ci julli gi te yéene gi ak kàbbaar gi dañoo sopp lool dañuy wax ne na nga fexe ba ñuy taqaloo yéene sax ni ko Sëriñ Abdurahmaan di waxee nee na képp ku nam ma julli rek maanaam yéene jëmat na daanaka kon yéene yi na taqaloo ak allahu akbar gi taxawaay gi ngay taxaw ne allahu akbar ci farata yi la kon mooy ñetteel bi farata faaw rek bala nga wax allahu akbar daa fekk nga taxaw ba ca topp mooy jàng ga ngay jàng fatiha kon mooy ñeenteel bi jàng gi ngay jàng fatiha ci farata yi la taxawaay ba ngay taxaw di jàng fatiha kon boo toogoon di jàng fatiha mbaa nga def neen di jàng fatiha kon du baax kon taxaw gi ngay taxaw di jàng fatiha kon ci farata yi la rokon farata la siggi ci rokon ba te itam farata la boo toogoon rek boo continué woon rek àggale sujjóot kon tamit du baax kon faaw rek nga siggi ci rokon ba kon ci farata yi la sujjóot farata la siggi ci sujjóot ba it farata la kon itam ba noonu boo continué woon foofu sëlmal kon doo amuk julli faaw rek da ngay siggi ci sujjóot ba toppoo ko noonu ba julli gi mat bi ci topp mooy yéene jiitu julli ga maanaam mënoo tàmbale seg julli keneen tàmbale julli koo xamante ne leer na koo xamante ne bëggoon nga mu jiite la mu tàmbale julli rek nga dikk ne naa àggaleeg moom mukk mënta nekk kon faaw rek da ngay dikk jiital seg yéene ci maamun kon maamun mënta fekk yow ngay julli nga yéene ci moom faaw rek yow yaay yéene ci moom mu mën a doon sa imaam ba ca topp mooy toftale kon toftale mënta ñàkk ca julli faaw rek lenn lu ci nekk danga ko toftale boo taxawaayu allahu akbar teg ci rukon teg ci sujjóot comme ni mu waree népp rek nga toftale ko bi ci topp mooy ak dal fépp foo toog rek nga mooy ci rukon ba nga rukon ba ci cër yëpp ne tekk defuk dal nga dog di continuer boo sëggee ci sujjóot itam nga def noonu ba sa cër yëpp dal ak yamoo foo toll yi tamit nga fexe ba sa cër yëpp yamoo fukkeel ba ak juróom-ñeent mooy asalaamualeykum kon asalaamualeykum boo jekk-jekkoon rek jug te waxu asalaamualeykum julli ga du baax kon faaw rek asalaamualeykum bi ci mujj nag mooy toogaayu asalaamualeykum kon boo doon julli toogaayu asalaamualeykum kon boo taxawoon wax asalaamaaleykum julli ga du baax boo tëddoon asalaamaaleykum julli ga du baax kon faaw rek asalaamaaleykum ba nga koy wax day fekk nga toog
yi mooy sunna yi. kon bismillah incha allah dinañu dikkaat ci yi mooy farata yi, incha allah dinañ dikkaat ci sunna yi bu soobee sunu borom incha allahu taala. jaa ngeen jëf ba ëllëg incha allah.